ñu ngi leen di nuyu li état bi décorosé ci njariñ ñu bari duñu ko xam ndax yu bari day doon kumpa ci ñoom ba fan koy waxe dañ të Pape Alé Niang yow mi yor RTS comme ni TFM defee programme am di def jàkkaarloo aljuma defal nu jàkkaarloo aljuma ñu di ko am RTS di ko fa seetaane ñuy wax jaar-jaari état bi ñuy wax lu état bi def ci réew mi ñuy wax njariñ li état bi bëgg ñuy wax fi mu bëgg a yóbbu sénégalais yi bu ko defee li état bi di liggéey sénégalais bi xam ko autant xam ne lii la état di def sama soble bu xong bi ñuy wax takkaay ñor na bu weex bi ñuy wax pirate ñor na ku ci bëgg fii ak korité loo ci bëgg boo commandé ci kàttanu suñu borom ñu buddil la ko jaay la ko nanu gën a jàpp lii grain la woon ñu pépinière ko mu mag ñu buddi ko jëmbat ko di ko toppatoo ba mel nii suñu borom ci boppam mooy baaxal du xam-xam te du pexe dogalub suñu borom la te soble gàncaxu climat la te climat ren bi climat bi neex na moo tax àll boo fi duggee nature bi macha allah day rafet soble bii nag ngeen gis mu ñaaw nii marron lan koy wax xawma bees dara waralu ko mooy daa ñor moo tax mënatu la jot couleur mooy bu weex bi bu xong bi moo nekk ne la ci kaw ñaar yëpp ñor na ministre Mabouba Diagne gis nañu ngeen dem Potou favoriser indien bi du solo si yàlla dogal na ci réew mi lay liggéey te ay doomi sénégalais nga di fa liggéey jege leen sénégalais yi ngeen fexe petit producteurs yi ngeen def leen ay baykat yu mag ba seen xel xam ni bu ngeen commencé ci ñoom dinañ yeggalee ci ñoom te dinañ matale li ngeen bëgg autosuffisance doomu réew moo koy liggéeyal boppam su ngeen fexee ñoom moyen ni li ngeen wane ci indien bi ba mu yéem leen ci pompiteer suufu Sénégal gi la ko béyee ay doomi Sénégal ñoo fay liggéey ñooy doon surga yi ñooy doon ménébar bi indien bi bu demee denc ba pompiteer bi yéeg mu dajale jaayub xaalisam yóbbu ko Inde bu kon Sénégal yi ngeen favoriser def ay grand producteur fii ci réew mi ñu dooni Sénégalais ñu jox leen suuf si favoriser leen comme nee nu mel ci kàttanu borom bi suñ ko jaayee xaalis bi ci réew mi lay defaat ci état bi ñu mën cee subventionné engrais subventionné jiw yi jàppale ci baykat yi waaye bu ngeen favoriser indien bi mu tànc mbarse bi jaaykat yu ndaw yi duñ mën a dem duñ mën a dikk la ngeen doon woote dootu mën a am te boobaa ndaw ñu dootu ñu am courage ministre bi yor wàllu mbay ak wàllu njaay mi jige leen xale yi baykat yi fexe petit producteurs yi ngeen favoriser leen jige leen jàppale leen marché bi ñu mën di bay di mën di jaay bu ko defee mu doon équilibre de la nature kenn du lor kenn